mouré ma djub khalat moko xamul moy mustafa bamba dem bako mu dess nit ñepp tir bañ yoon wi tas mu jekk rek dal di li tas fam yeen ba mom cheikh mustafa ku nek na nak pexé nak pexé ngir kan xamoon xeyna taxé ci yalla nul fur kay waxé bubu xamuñ kuy mustafa ku nek na nak pexé ngir kan xamoon xeyna taxé ci yalla nul kay waxé bubu xamuñ kuy mustafa amna ci Cheikh yu yesalat ci Mustafa feddi liwat am ci ñu am banen xalaat ngir ñak xam Cheikh Mustafa Mustafa te juma ni bay ba mo begon juma lu man de am day fondu ma man yi mu na ci Mustafa amnañu nako yi nga nar dang ko xamul ya songu mbeur xana ya go ñak ko tar gi am ci rew ni Mustafa am di ni len ngeen ko xam Cheikh Mamadou bëgg mu am juma di mo am fogna am baru gi rat man Mustafa Mustafa dal di doxaw ci nali bamba jëm jogaw jital bitam ak xel bu ñaw ñepp la cey Mustafa man limayem Mustafa gaña demon bayi ko fa ñew del ci waat ci Mustafa nan ñu ngi tu yow Mustafa ñun xere nañ ya fi gën ba nopi gëm ya fi man yow Mustafa ay la yewen ya don khadimal Mustafa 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 mo bari jom moy tawbi taway rakam ku ne mo def li war ci mam ba ñepp beegati Mustafa rakam ju nek wax gërem lu reey ci mam lam ko gërem man na ne sax ko dem kërem fekk ma am Cheikh Mustafa may gëremat may nga ma mayul ma nawat motax ma jog di la wayat ya ne xaway yow Mustafa yow kula way mom dana wey Cheikh Muhammadul Mustafa yow kula way mom dana wey ken du ko dabana ko ey te kula way do mo ay du mus ni way yow Mustafa man ahmani da la dagal ngir beuga don sa wera kan may nga ma may wala gan cum xel mu sel Mustafa ku wara sant ma ci raw ku wara sant ma ci raw ku wara tag ma ci raw raw lu len tan salaw ma way fi man Cheikh Mustafa wul we dem ya ko waral Muhammadul Mustafa Muhammadul Mustafa fuyon wi dem ya ko waral Muhammadul Mustafa fuyon wi dem ya ko waral lu fi ñor ya ko ñoral kinani man ahmed digel ken du la dem yow Mustafa bepp mourid amel na la ndukal lu re yow manela ngir li nga jëf lu mag la
gla ya ri def yow mustafa mustafa ya def la cheikh bamba bagon andiko fi mom la bagon juma ji nu wax lawan lawan te ya ko def yow mustafa juma ji mom dañ nga lu ne ngir beug mu taxaw luñ wax nga ne man nanguna ay tanane ya bari dem yow mustafa yow boy amon tip xiraay ken dula dabana la kay yow mustafa boy amon tip xiraay ken dula dabana la kay yow ko la bañ yalla nasay man sopuna la mustafa sopugi ma sopula may na ma man lu kawela lu laduna santatela dinati yow cheikh mustafa ya di kamal cheikh bambalu musona nal yow ya ko def ku togn nga bal fayantu yow mustafa wutele won ci en bile murid gi tay du melni le juma ji du melni le ya jofe jof yow mustafa cheikh mustafa ya barindam cheikh mustafa ya barindam jiko yu sel yu ngeureum nga jiko ñepp geureum ci jiko yi cheikh mustafa dina fi lim ci ay jikom bir beug rek ñu roy ci mom nopi gore tal ragal borom te sax ci jëw ya mustafa ba daana wax ju ba ma doy nit lu mu am lu mu reey reey te mank ju dey mu ju fay ma tan ju man mustafa te daana wax aduna mom ñaara fi am jaamu borom liggey ba doje sa borom ma sant man cheikh mustafa mota be won ta fonku nit te yaatu won talewati teewu ko am fulakat yonen ba dal moy mustafa mo bole fit akal murey balum khalaat mu meuna wey ku way yonen ba mo am nga way jikom la yore mom mustafa ki mustafa aminato ke mustafa aminato ku nek ci sa khalifato ñeen fukki at lay mustafa tayif ge fi mo nek be dina fi madina be ku ge fi mene ba fe boko gise ni mustafa diso nekkon di ay mbiram motax ba joom nekul mbiram ngir bu amé ñi ëpp joom naw na la man cheikh mustafa aishatu mom la mu waxon khuluqu ghayril alamin sallallahu ala hadil amin qur'an moy ñukoy tafa cheikh ahmadul mukhtar mile yalla nang fi sax ba yegale sama li le nga tambule amin tibarak mustafa sayyid bi disna waye kat yow ki le tek may na fit ba nopi nak may na xalit tikki la yen moy mustafa ya so pulol cheikh mustafa le geyel nga yit cheikh mustafa ba jeun ngeureum ci mustafa farmu judan cheikh mustafa dalal nga mekk sunu xel sedd nga yi nak sunu xol yalla la bur yalla wéral amin ci bareke mustafa ya fu nga lol makke la wet yow ni nga don rek nga mat yow kula am lu deti wut ya don yow cheikh mustafa yalla la bur yalla ñu defal katan gu reey balak sa xel sa fa ñu sun lu ka xel amin ci bareke mustafa darul khudas ñepp gërem darul khudas ñepp gërem ci ñi nga mel ko gis xolam sedina lor ci yow tigum ni afudun tay mustafa na andi dan santane ngay santane moy benno gi tay jamu yalla tay na ngay def rew ka ay cheikh mustafa ñu fi yow soxla nga fat ya xna yir ba ñew nga fat yalla mi nak mo laaj ci kaw ga don tay mustafa taxawna ci way wile cheikh ahmadul mukhtar mile ñaanal ma man ahmad mile may yore kanu mustafa taxawna ci way wile cheikh ahmadul mukhtar mile
ñaanal ma man ahma mile may wara kanu mustafa